ñu demoon ba fàtte lii di mbëkk mi ci taaxu réew mi li ni mel tàmbali waat na lu yàggul dara fële ca diiwaanu Ndar ak Mbuur waaye ñoo ngi laaj député ya nekkal askan wi fële ca péncum ndaw réew mi lan mooy seen taxawaay ngir dindi guuta ya ndaw yi di jànkonteel ca Barça beeg Barça bi leen di faagaagal. waaw tout d'abord man damay masaw ñi nga xamante ne seen doom wala seen njaboot loru nañ ci immigration boobu noonu parce que jàpp nañ ne peut-être tey bu demee ba jeunes yi di jóg di riir wut ci Europe wala wut ci Occident bi je pense que loolu nekk na loo xamante ne tey dañ ko war a ñaawlu parce que tey amoon na benn jamono demoon na ba jeex mais tey jii dañ koy gën a constater muy gën a yokk te jàpp nañ ne li koy yóbbu indi yëpp mooy manque de travail te tey emploi bu amoon fii jeunes yooyu parce que tey amatuñu rêve quoi. Pratiquement au Sénégal ñoom jàpp nañ ne fi dara ne fait plus rêver quoi malgré les efforts qui ont été fournis mais aussi li leen ci gën a poussé pour ñu def ko bokk na ci peut-être jàpp nañ ne Covid bi ñëw na à Europe bon amatul nit ñu bëri gaañu nañ fa s'il y va dañ fay fekk liggéey bu tane bi nekk fii bon en tout cas chômage bi moom c'est partout. député yi en fait wax dëgg yàlla su may waxal yàlla rek député yi boo seetee defuñ seen liggéey. Parce que député yi ñoo fi nekkal askan wi mais boo seetee député yi nu ñuy doxalee assemblée nationale nga war a xam ne yaakaar amu ci quoi wax dëgg yàlla yaakaar amu ci député yëpp laay waxal. bon li may wax ci jeunes yi moom jeunes yi di jeune bu demee ba génn dëkkam dem ci beneen réew c'est parce que yaakaar bu mu amoon ci réewam dafa tas waaw dafa tas ministre de la jeunesse ak ministre bi yor emploi ñooñu. man bu doon maay ñoom damay démissionner parce que le échec la quoi da fekk ay jeunes ay tonnes jeunes ay jeunes jógee fi dem ay bitim réew naan dañuy ut liggéey wax dëgg yàlla man loolu gouvernement yi dafa échec nañ ko nangu donc ministre de la jeunesse dafa war a démissionner ministre bi yor wàllu emploi bi dafa war a démissionner parce que lii ñoo ci waroon taxaw bu ko defee jeunes yi am liggéey mais xoolal financement yi ñu wax kenn xamul financement yi nu ñu koy joxee. emploi bi jël liggéey bi léegi liggéeyu yaama neex la ñuy def léegi ci agence administration yi la ñuy jël liggéeyu yaama neex c'est que liggéey ndaw yaa ngi fii am liggéey am nañ métier bëgg nañ liggéey mais gisuñu ku leen ñu jël ñi liggéey c'est ça le problème. li war a nekk seen rôle tey mooy tey ñu jóg autosaisir wu taxaw bon waxtaan ci ñu poser le débat. xool lan moo war a mun a nekk tey politique bi Sénégal war a adopté le président de la République adopté pour mun a tey réduire loolu on ne peut pas mënuñu ko xeex à 100% mais ñu wàññi ko parce que tey bu ñu demoon ba tey ba jeunesse bi gis ne carrément au Sénégal tey ñoom tey bu ñu wut see liggéey dañ koy am wala seen frère ñu ngi tedd fii nii je pense que ñoom du ñu jóg pour déplacer pour dem. député yi defuñ seen rôle. loi yu am doole loi yuy daan xale yiy jël gaalu looco yi ak ñi leen di dugal ci gaalu looco yi. loi yu saf buñ ko tegoon tey jii jàpp naa ne xale yi duñ jël gaalu looco yi ñi koy def di ci rëcc tey jii boo yeggee des lois doivent être mises en place parce que gisuma lu ko fi jar encore une fois de plus. waaw que personne ne me dise que dañoo iñaan wala quoi que ce soit xale yi tey pour man ku ñu ci jàpp Espagne dañ la war a indiwaat tëj la ci kaso bi yàgg kii leen dugal ci gaalu looco yi. Encore une fois, j'appelle les députés, les parlementaires, encore une fois, à voter des lois et à divulguer ces lois-là, ba xale yi xam le risque qu'ils courent. Ah, parce que nag tey jii aussi bien l'Union européenne ñoo ngi xeex ñoom di teg ay lois pour xool nu ñu gérer immigration, mais ñun pays africains aussi nos parlementaires doivent voter des lois. Et sur le plan parce que li waral dem bi yëpp économie la tey jii entrepreneuriat xale yi mënuñoo def entrepreneuriat parce que mënuñoo am financement. boo déparé boo sàgganu la banque ba lebaloon moom ngay fay sa bénéfice moom nga koy delloo donc il faudra que problème bi dafa yaatu. donc loolu aussi seen rôle loolu la war a mën a nekk ñu dem waxtaan seen biir woo le président ou bien woo le gouvernement waxtaan ak ñoom parce que tey lii dafa ñaaw man dama koy ñaaw en tout cas ça me fait honte des fois di gis ay sénégalais ñuy daw di wut ci Europe parce que man Sénégal man sama fierté la jàpp naa ne ñun ñëpp war a des fii pour defar suñu réew donc le député aussi. warul fàtte rôle am quoi. loolu donc boo ñëwee assemblée nationale da nga war a def lu tax ñu fal la fa waaw man loolu laa nañ def seen liggéey voilà. je dis encore une fois de plus réussir wuñu la tax ñu teg leen fa waaw gisuñu leen ba léegi
ñu def des campagnes de sensibilisation parce que le parlementaire du hémicycle kese le parlementaire doit pouvoir faire des enquêtes wàcc ci terrain bi waxtaan ak population yi xam fi mbir mi di méttee waaw donc encore une fois de plus ñoo ngi leen di soññ ci ñu fexe xool nan la ñuy xeexee loolu.